mbokk ñi sétane ci télévision muqabitu ñu jëg leen jëf ciand bi ak kulute bi ñu fassiyene ñew geen ci xibaar yi diko door rek li ci gëna fess mbotay bi nga xamne ci nak mo ëmb borom xam xamu ka diiné yu Mauritanie ñi ngi aartu nak ci lorange yi nga xamne nak mëna tukki ci yaq ak passer passeré alalu buy mi lolu nak ñu ci wo ñi nga xamne ñoy borom dombal tank yi nga xamne ñom lañu ko denk lepp lu nga xam dafa jëm ci fan wowule ñu taxaw tém nak ngir téré kon lool nga xamanté nak moy yaq gog nga xamné dañ koy faral di néméku ñukoy def ci alalu xew mi ak diko duggal fo xamanté nak du place am ak diko djébal ño xamanté nak yeyowu ñuko akër jëru ñu dé ko walu wër gi yaram ñi ngi xamlé nak né dañoo fasiyéné yessal li nga xamné moy bërobu ko urgence yi nek fi ci Nouakchott ak yi nga xamanté nak ñoo nek ci biir réew mi lolu nak ñukoy xamlé ci waxtu wo xamanteni itam ay infirmiers privés ñi ngi ko nakarlu kon ñak recrutement di xamné dañoo galankor seen recrutement équipe nationale bu Mauritanie ni seen entraîneur dal dina siwol nak classement bi nga xamné mo def jour yi nga xamné ñom lañu wo ngir ñu mëna bokk ci match bi nga xamné mom lañu wara laalé ak seen natang yu Congo muy dugg nak ci qualification Coupe d'Afrique des Nations ñi deugmal ci Côte d'Ivoire mbok ñi sétane jëg leen jëf ginnaw buñu leen nuyo ba nopi dañ koy doxé ak bataxal bi nga xamanté nak mbotay bi ëmba borom xam xamuk diiné yu Mauritanie siwol nañ ko nak di ci artu ci lorange yi nga xamanté nak man na tukki ci yaq ak passeré alalu réew mi ak diko duggal fo xamanté ni nak du place am waye diko djébal ño xamanté nak yello wuñu ko ak di dolel ñi nga xamanté nak moy nit ñu bon ñi nga xamné senap yene du len ludul passer passeré ak di yaq alur rewmi lolou nak mbotay mi diko siwol ci bataxal bobule di xamle ne nak dañu wara moytandiku kon di dolel lepp lo xam dafa bon way itam lepp nga xamanté nak dafa yaq jikoy askan wi lolou nak ñu japp ni buñu ko défé mën na mabal nak lu bëxi ci li nga xamanté nak mo jëm ci kom komuk réew mi waye ñu moytandiku itam li ñuy wax siboru ak diko yaatal lolou nak ñu japp ni ab jikko bu ñaaw la té itam mi ngi gëna law nak ci réew mi ñu japp ni lu doy wax la té ñi nga xamanté nak ñom lañu dénk ndombal tank ñom lañuy wo ngir ñu taxaw tém nak ngir soppi bon bon giilé ñom wa mbotay mi daldi sakku nak ci nga xamné ñoy njiti ak borom dombal tank yi ñu taxaw tém nak ngir défarat ndax lool nak ñu japp ni li ñu leen di soñé ni ñing ko tibé nak ci hadithu yonnate bi alayhi salatu wassalam ci lu jëm ci faratay soppi lu bon ba tax na ñom nak farata la ci ñom ñu taxaw tém ngir soppi li nga xamanté nak mo bon ci réew mi moytul ko sorel ko lepp lo xamanté nak yaq la ak passer passeré alur réew mi ñu daldi tabbi dem ci kaddu yi jëwru ji nga xamne mom ñu denk lepp lu jëm ci walu copari selmoul mohammed mbadi mom nak nak demb ci aljuma ji amalon ab jotay bo xamne nak sekk nako fi ci Nouakchott ak ki nga xamne nak moy representant bi fi togal fonds monétaire international ci Mauritanie mom du yo ci truc ante nguy nonu nak ñu wala Anta Ndiaye mu di kon ab jotay bo xamanté nak waxtané nañ ci lu bari ci lu jéñal jëflanté digënté Mauritanie ak kër gogulé waye nit ñi def ba gën ko dolel gën ko yessal mu di nak kon ab ndaje mo xamanté nak mi ngi yeksi ginnaw ay fan rek bi Banque Mondiale siwolé ab bataxal bo xamanté nak da ci doon léral taxaway ak tolluwaay po koom-koom bu Mauritanie xamle na nak ne naam mi ngi tànne nak ginnaaw jeexital yi nga xamante ni nak moo bàyyeekoo ci Covid-19 bi mabal ak lu bari
mabalon lu bari ci kom kom am waye nak ñu gis ni itam amna ay yeneen ik jafé jafé yo xamanteni nak ñi ngi yott kom kom bu Mauritanie té man na ka galankor nonu sax banque mondial dal dina ci lim ay mbir lu ci melni sukkandiku bi nga xamanteni nak réew bu Mauritanie sukkandiku nako bu mu upp ci kom kom bi nga xamanteni nak ñoy génné ci suuf ak ñak kon taxaway bu leer wala bu bax ci li nga xamanteni nak mo jëm ci ñeeguk dundu gi mu melni ñeeguk dundu nak sa bu nek da fay soppeku di gëna cheikh lolu bok na ci li nga xamne japp na ni man na neurmel kom kom bu rew mi mbotay bi nga xamanteni nak mu ñu wax coordination bi nga xamanteni nak mo ëmb fajj kat yi nga xamanteni nak ñi ngi gënné ci daara yi mom seen bop ñu gën leena duppé infirmier privé TI ñom nak ñi sakku kir ngir kër jor ñu denk walu wër gëram baral nak kon liggéey bi ci lu jëm ci seen walu recrutement ngir ñu mën leen recruter ci nu mo gëna gaawé nonu sax nga ñëna ñu nak taxaway kër jor ñu denk walu copar yi ndax xam leni nak ñom ñoo galankor seen recrutement bobu le ndax japp nañ ni nak kon lettre de recrutement bi mom jor ñu denk walu wër gëram naha bint muknas jot nako xatim ba nopi waye ñom ñom ñoo ci deug seen tank ba taxna ñom syndicat coordination bi ñi ngi xamle ne nak app bu mujj bi dal jeexantalu at mi la ci app moy app bu mujj bi ci lañ leen wara nak kon jël ci fonction publique ñu dessandi ci lu jëm ci walu wërgeeram ba tay ak jëwruñ ji moom ci boppam Naha bint Muknas amal nak ay doxantop nemmeku ci ay bërubu fajukaay yu ñu ràññee fi ci Nouakchott bokk na ci l'hôpital national Cheikh Zayed ak mère et enfant bu ci bi mu ci doxantu boobu sax daal dina xamle ne dafa fas yéene gëna rek yeesal urgence yi xam ne dina ko dooree fii ci Nouakchott mu di xaaj gu jëkk gi bu ñu ci noppee dinañu ubbi ñaareelu xaaj mu jëm ci diwaan yi fexe ba yeesal li jëm ci seen wàllu urgence gën ko dooleel noonu nak bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante nag mooy secrétaire général bu kër jëwru ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moom mi nga xamante ne moo fa teewaloon secrétaire général bi di Buna Oul Khoutoub ci doxantu boobu le moom leeral na sax ne nak dina taxaw tem nak naka noonu sax ci amal na kon ay ndaje yoo xamante ne seq na ko ak directeur yu l'hôpital yooyu nga xamante ne nag lim nañu leen ngir xool ana nan la ñuy def rek ba gën a yeesal li jëm ci woolu urgence yi fexe nag ba bu fa askan wi yegsee ñu mën leen gàttandu gàttandu bu mucc ayib. Ba tey ci xibaar yi bi yoon di kër jëwruñ ñu dénk walu bi réew mi ak yaatal amaloon nañu ab ndaje boo xamante ne nag ndajeek topp la topp fi ñu toll nag ci doxal tëralin bi nga xamante nag moo jëm ci wàllu kaaraange réew mi mu di nag ab ndaje moo xamante ni ay kàngam teewoo nañ ko seen xam-xam màcc ci lu jëm ci wàllu kaaraange ñu bàyyee ko ci ay kërub liggéeykaay yu nguur gi yu wuute bokk na ci ay commissaire bokk na ci ki nga xamante ne nag moom la ñu toftal ci commissaire bi yor lépp lu jëm ci wàllu sécurité alimentaire ak ki nga xamante ne nag moo fa teewaloon zone franche bu noir di bu noonu itam ay yeneen ik ji teewoo nañu ko ndaje moomu nag ñu fas yéene ci jël ay matuwaay yu wér yoo xam ne dina tax ñu mën a rek kon wattu bërëb yi nga xamante ne nag jàpp na ni ay bërëb yi doxal réew mi la ñu fexe nag ba gën koo aar fexe nag ba kaaraange gi gën a mën a dëgër loolu nag ñi nga xam ne ci noonu sax daal dinañu tabb nag ab kuréel goo xam ne ab kuréel gu xarañ la goo xam ne dina mën a def nag recensement ngir ñu mën a xam bërëb yi nga xamante nag ñoo gën a am solo ci réew mi mu di ay bërëb yoo xam ne dañuy doxal réew mi dinañu fexe ba doxantu kon ñu mën a ràññee bërëb yooyu su ko defee nag ñu mën a xam ana nan la ñuy taxawalee ay tëral yoo xamante ne nag dina tax ñu mën koo aar kaaraange bu am solo. Beneen ab lël boo xamante ne nag ñu ngi ko amaloon fii ci Nouakchott mu di ab lël boo xam ne dañ ci doon ab xaatim ay ab déggoo maanaam ay contrat ak lu ñuy wax déploiement ci lu toll ci ñaar fukki
bénévolat contractuel nonu nak ñu daldi ko amal ci ndimbaluk mbotaay bi nga xamanteni nak mom moy programme national bu bénévolat ak agence bu France bi nga xamné moy yëngu ci walu yokuté ak mbotaay bi nga xamanteni nak moy mbotaay bénévolat yi ci France ci appel bo xamanteni buñu sukkandiko ci cœur jëruñ ñu denk walu ciosan ak Tchad ñom xamlé nañu ne nak dañoo fasiyene gëna rek taxaw ci organiser waat lepp lu jëm ci walu bénévolat rawati na ñi nga xamné ay bénévolat contractuel lañu ci réew mi ñu fexé itam ba rek taxawal ap wala yonal ap terline bo xamanteni nak dina mëna organiser lepp lu jëm ci walu jëf ñal bénévolat yi fi ci Mauritanie ci lolu nak ñu japp ni kon lël bi lël bu am solo bo xamanteni nak dinañ ci gëna tagat ci nga xamni ñoy ñaar fukki bénévolat contractuel yoy le mu melni nak kon lël bobu le dinañ ko amal ci diruk ñaari fan ñi nga xamanteni nak ñoko téwé di xamlé né nak bénévolat yoy le dinañu fexé nak ba tagat len ci li nga xamanteni nak mom moy mëbët gi nga xamanteni nak mom lañu am ci li jëm ci lepp lo xamanteni nak dafa jëm ci walup liggéey fi ci Mauritanie dinañu fexé nak ba li nga xamné mom lañ len sas ñu mën ko def ci anam bu mucc ayib mëna itam jéggi yanap galankor yi nga xamanteni nak mën na yaq li nga xamanteni nak moy mission biñ den sas fale nak ci toujours nin amna ci ap askan bi nga xamanteni nak ño yewo fofu la ci diwan bu toujours nin tolok tali bi nga xamanteni nak mom lañuy wax tali muqawama fofu le ñom nak amolo doon nañu dajaliko fofu le ngir ñaawlu kon jafé jafé yi nga xamanteni nak mom lañuy am mu bayé ko ci pollution bi nga xamanteni nak wala saxar si nga xamanteni nak moy baye ko ci ndefar yi nga xamanteni nak ño nek fofu le mudi ay usine yo xamanteni nak ay tourneur ño fay liggey ñu japp ni nak kon ko li nga xamne mom moy pollution bi baye ko fofu nak dalen di jural ay jafé jafé wër gi yaram yu doy wax ba tax na ñom nak dal di nañu xamle ene jot nañu sakku ci ñi nga xamanteni nak ñoy kilifa yi ngir ñu wutal leen ap yoon wala sax ñu wutal leen ap safara ci lool nga xamanteni nak moy seen jafé jafé wa ñu japp ne nak ñom bobu batay ñi ngi koy joytu waye kene ap deglu leen ba tax na jamono ji ñi ngi sakku wat ci ñi nga xamanteni nak ñom ñoy kilifa yi ñu fexé nak ba jappalé leen ba rek jafé jafé yoy nga xamanteni nak mi ngi tukké ci usine bobu le pollution bobu le baña indi jafé jafé ci sen walu wergeer ci lu jëm ci walu tagat yaram dañuy jéxlé xibaar yi entraîneur bu équipe nationale bu Mourabitouni dal dina siwol nak classement wu jour yi nga xamanteni nak ñom lañu wo ngir ñu bokku ci match bi nga xamanteni nak mom lañu wara laalé ak senik natango yu Congo démocratique match bobu la ñu war ko amal nak ak senik natango yu Congo match bobu nak ñu war ko amal rek ci juroom ñentelu fan ci Europe septembre bi ñu deugmal nonu nak ñu gis ne kon classement bi amna ci lu tollu danaka ci ñaar fuk ak juroom beli jour yo xamanteni nak wo nañ len ngir ñu mëna rek tew ci match bi nga xamanteni nak war nañ ko football fi ci stade Cheikhoul Boydia mudi nak ap match bu nga xamanteni nak ap match décisif la manam bokku na ci match yi mujj nga xamanteni nak mo jëm ci wala moy duggu ci jongante xëccio ngir dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu deugmal ci Côte d'Ivoire mbokk ñu doon sétan li leen di doon ci xibaar waye la tan yëkëti jotaay bi dina leen fatal li gënal fa ci bokk fi mbootaay yu borom xam xamu diine yu Mauritanie dal dinañu fessel nak ap bataxal di ci
dankafu askan wi ak ñi nga xamantene nak ñom ñoy njit ak borom dombal tank yi ci li jëm ci yaq ak passa passa rek alugo rew mi lool nak japp nañ ni wote bobu le ñing ko jaglel njiti rew mi ngir ñu taxaw tém nak ngir soppi jikko ju ñaaw gi nga xamantene mi ngi dox ci rew mi jëm ci passa passa alugo rew mi ak diko yaq akër jëwrën ju ñu denk walu wërgi yaram ñom nak xam nañu né dañoo fasiyéné gëna piyessal li nga xamné mo jëm ci liggéeyu urgence ci l'hôpital yi ba tax na nak fasiyéné nañu kon dooré ko fi ci nok shot ginaaw loolu dinañ ko yobbu ci gox goxani loolu nak bokku na ci li nga xamanté nak secrétaire général bu ñu secrétaire général bu kër jëwrën ju denk walu wërgi yaram léxal nako équipe nationale bu mu rabitone senam entraîneur dal dina siwol nak classement au jour yi nga xamantene nak ñom lañu wolu ngir ñu bokku ci match bi nga xamantene nak war nañ ko laalé ak senam natang yu Congo fi ci Stade Cheikhoul Boydia moy dugg nak ci qualification Coupe d'Afrique des Nations bi ñu deggmal ci Côte d'Ivoire mbokk ñu doon sétane jëf leen jëf li leen doon ci xibaar duñu def luddul fatali leen leen mën nga sétane xibaar yi ak yenen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipango Facebook bi ngeen di faral di jarnok mom ci écran bi ñal leen jamm diko sakku ci di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.